أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مقدمة الخدمة في الصلاة على نبي رحمة أو مفتاح السعادة في الصلاة على خير السادة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي صلى الله وسلم عليه الله في الآل وصحبه ومن والاه. وزكي لبي وافتحا ربي لي فتحا مبينا لا يرى لمثلها. وجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di am yéene ju sell rek di kaat ci liggéey bu màgg bi nga xam ne sumb nañ ko te mu jëm ci xasida gu tedd gi di muqaddamatul xidma fi salaati ala nabi rahma aw miftaaxu saada bi saada ala xeeri saada nga xam ni borom Tuubaa daf ko jagleel lépp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di tudd ay turam yu màgg yu tedd yu sell yooyee. tey nag ñu commencé ci salaatu bi nekk suñu kanam sëñ bi di commencé di wax ni allahumma yow sunu borom salli na nga doole xéewal ala sayyidina te sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin ka nga xam ne aw turam mooy muhammad waaye al abarri ka gën a baax billahi fa sunu borom. yow sunu borom na nga doole xéewal te sunu sang ba kay suñu kilifa nga xam ne turam mooy muhammad sallallahu alayhi wa sallam. na nga dolli ay mucc ay xéwal ak i tedd nga ci moom kooka nga xam ni al abarri mooy ki gën a baax billahi fa suñu borom. wasalim na nga dolli xéwal alayhi ci moom wa ala alihi ak ñañam ya wa sahbihi ak saxabaam ya bilaa tanaahi ci lu amul app bilaa tanaahi mooy ci lu dul jeex. allahumma yow suñu borom salli na nga dolli xéwal ala sayyidina ca sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin ka nga xam ne aw turam mooy muhammad al abtahiyu ka lamboo lépp lu xeetoon baax lépp lu xeetoon njëkk ka nga xam ne moo lamboo makaarimul axlaax yëpp ndax yenn saa soxna daa waxoon ni boo xastu li utammima makaarimul axlaax suñu borom damaa yónni ngir ma mottali jikkoy tedd. kon sëñ bi nee na moom mooy al abtahi ki nga xam ne moo lamboo lépp loo xam ni dafa xeetoo tedd nga mbaax. wasali muy na nga dolli ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñañam ya wa sahbihi ak saxaabaam ya adadama ñeel mboolem loo xam ni istatara dafa suturloo fii ci àdduna minal max fii ñeel mboolem lu nëbbu ya daal suñu borom daal na nga dolli ak mucc ak xéewal ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ñañam ak ay saxaabaam yam àndaloon di xeex ngir lislaam taxaw ngir limu lépp lu nekk ci kaw suuf te suturlu rek moo xam lu nëbbu la. yow suñu borom na nga dolli lu toll noonu ci moom. allahumma yow sunu borom salli na nga dolli xéewal ala sayyidina ca sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin ka nga xam ne turam mooy muhammad atqan naasi ka gën a ragal yàlla ci nit ñëpp atqan naasi mooy ki gën a ragal yàlla ci mboolem mbindeefi sunu borom. wa sallim na nga dolli xéewal alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñam ya wa sahbi ak saxaabaam ya adada mboolem loo xam ni allahazaati yu ñu mën a seddu la ci àdduna wal anfaasi ak nokk yi. yow sunu borom daal na nga dolli xéewal ak mucc ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam aku xeetam ak i saxaabaam mboolem lu ñu mën a seetlu ci àdduna di ko gis wala mboolem xeetu nokk yi doomu aadama di noyyi par bis. allahumma yow suñu borom salli na nga doolu xéewal ala sayyidina suñu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin muhammad al ajwadu ko gën a tabe ñëpp muhammad mi nga xam sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ni al ajwad la ko tuddee nga xam ne mooy ki gën a tabe ci mbindeef yëpp. wasalam na nga doole xewal alayhi ci moom wa ala alihi ak ñañame wa sahbi ak sahabaam yi adada mbooleem loo xam ne kulli abyadin ñeel lépp lu weex wa ahmara wala lépp lu xonq wa aswadu wala mbooleem lépp lu ñuul. yow suñu borom daal na nga doole xewal ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ñoñam ak sahabaam ñeel mbooleem loo xam ne mbooleem lu weex ci àdduna lu yor bu toll noonu na ko topp ak mbooleem lu xonq ak mbooleem loo xam ne dafa ñuul. allahumma yow suñu borom salli na nga doolu xéewal ala sayyidina si suñu sang ba wa mawlana koy suñu kilifa muhammadin kay muhammad ajwadi naasi maanaam ka gën a mën a teral doomu aadama ka gën a fonk nit ci doomu aadama yi ki gën a mën a teral nit ci doomu aadama yi. wa sallim na nga doolu xéewal alayhi ci moom wa ala alihi ak ñañami wa sahbi ak sahabaam yi adada mboolem loo xam ne alxarakaat yi ay yëngu la wa sakanaat ak dal la. yow suñu borom daal na nga doolu ay xéewal
ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ñoñam ak saxaabaam ñeel mboolem loo xam ne ay yëngu la ak mboolem loo xam ne ak dal la wala ajnaas ak mboolem xeet yi mooy ethnie rek ak mboolem xeet yi allahumma yow sunu borom sole na nga doole xewal ala sayyidina ci sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin ka nga xam ne turam mooy muhammad al ahadu kay kenn ka muhammad mi nga xam te ni kenn la ci ay jikko yu tedd yàllaa ko kenn leen moom wasalam na nga doole xewal alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñam ya wa saabi ak sahabaam ya fawqa kulli adadin ñeel bépp lim lépp lu nit jàppe ab lim ci àdduna rek na ko wala fawqa allahumma yow sunu borom sali na nga doole xewal ala sayyidina ci sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammad al ahsanu kay aji rafet muhammad mi nga xamante ni moo gën a rafet mboolem lu suñu borom bind wasalim na nga doole xewal alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñam wa sahbi ak sahabaam ya waaye wa naqi nii nag ma laabal nag ma setal bii ci daraje sallallahu alayhi wa sallam min kulli daran ñel bépp ab tër suñu borom man borom Tuubaa maa ngi lay ñaan nag ma laabal ci lépp loo xam ni maanaam taq-taq la wala tilim la nag ma ci laabale ci daraje Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam allahumma yow sunu borom sali na nga doole xewal ala sayyidina ci sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin ahsanin naasi ka gën a rafet ci nit ñi ka nga xam ne mooy ki moo gën a rafet ci mboolem ku yàlla musa bind Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci dàq wasalam na nga doole xewal alayhi ci moom wasalam na nga doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñam ya wa sahbi ak sahabaam ya wa habli ta nga may ma bi jaahihi ci daraje Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fadlan ngëneel yoo xam ne yafuuxu dana kawe alxiyaasa nattukaaya te ko xamal ne ko yow suñu borom ginnaaw ba nga doole ak mucc ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jëmmam ak njabootam mooy wa alihi ak ñoñam ya wa sahbi ak sahabaam ya mu ne ko waxab li nag ma may nag bi jaay ci daraje Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fadlan ngëneel yoo xam ni yafuuxu dana kawe alxiyaasa nattukaaya dana fawxa maanaam xelum doomu aadama allahumma yow sunu borom salli na nga dolli xewal ala sayyidina ci sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin kay muhammad al ahmadu ka nga xam ne ay turam bokk na ca ku ñu tuddee al ahmadu mooy ku ñu sant al ahmadu ndax nee nañu boo demee ci kaw suñu jubaa nee na moo ngi fi tuddee ahmad waa suuf nag ñoo ko wee muhammad mu ne wasallim na nga dolli xewal alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñam ya wa sahbi ak sahabaam warzuqni nag ma wërsëgale bi jaahi ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam an la uxaalifahu ca ba ma bañ a wuute ak moom yaa samadu yow mi ñëpp jublu ci ay aajo te ko xamal ne ko yow sunu borom nag na nga musal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñoñam ak i saxaabaam waaye man mii nag ma wërsëgale ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma bañ a wuute ak moom ci dara yaa samadu yow mi ñëpp jublu ci ay aajo kon bu ko defee dañuy taxawandi tey ci salaatu boobu dafa mel ni foofu la ko seen géey bëgguñ ñamale ko fi bu ko defee ñu ngi néggandiku yeneen salaatu yi ci des asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh wa waqul laka bi annaka xayru raziqin wa akramu akramin wa arhamu rahimin wa bi annaka alghafuru rahimu shakuru jawadu alkarimu albaru alwasiu alnafiu alghani almughni wa bi anni rajin anka ridan la suqta ba'dahu